Alhaji Mambu mi sunu yakar Bayu Aji Musuni Senera Mohamed Kunta Minga Taulo Dafa Rafetal Bayu Muslim Moy Taub General B Bayu Astu Aga Fatma Sine Bok Sheikh Borom Nyati Ami General B Ami Kunta Ami Kolek Ami Nato Nyati Ami Domok General B Serigne Amdi ak Cheikh Bou Fatou Malle Sen yay jamo don bokou general Cheikh Sidi Lamine mum soxna ami Fat Sen Kunta Yalla ga yak ak general be Bayu ajek Fatima tok mam penda Bayu soxna Khadi Kunta general Zinul Abidin minga chatlo sama Cheikh la Hajaratu tene moy yayam nit ku bax la Dina dundu dina werte dina am ndam Abidin chatu general be Serigne bi di mam Cheikh bu ku ko baga xam noy def bo ñewé ba ci man xam general Khalifa borom njaasan du mako yamale ndax mom rek kay general khalifa borom njaasan du mako yamale ndax mom rek kay general loxo ja kaw cheikh boy sama cheikh boy sama la ki mam bu cheikh boy sama cheikh boy sama mo lay nital fi ngay jaar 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 Bye.
إبراهيم خليل الله ibu mustafa isabai daga donumba Yeah, it's a little lie.
Raw loti len deg loti len magi way di bak gay deg l'islam imamuna Raw loti len deg loti len magi way wa wala gay deg l'islam imamuna tulit bir budul wor di ne lay beug jin du ngeen malaj
nanga jim dem bayti mom ndekete yo sunu waje kinu berke Light.
fa mana xew fa go ni ñew bu ngema borom yaasa sagal fa sama bay sagal ma fa ko fulan neex ay yeme ma fa santu nafsi borom yaasa wa wa ala samaru la ilaha illa allah bukangi ni sama la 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 yeme ma fa santu khutbu zaman fi ci ñi fi si yow ndom ya ko fi am borom jaasa bun ama be kay jaka sama momit fu ko neex rek jeme nu fa aslatu nafsi borom jaasa sanduna sumuru la ilaha illa allah kulani ni sama kulani ay jeme ma fa barke borom jaasa barke borom jaasa barke borom galé direu mi max sama bay borom jaasa li taxna tay di fu ma mana dem ak fu mo don reso be gama santu nafsi borom jaasa la ilaha illa allah ngani ni sama bay fu la neex kay jeme ma fa sa adini una te yon wi disna waye yayi ki ma jox borom jaasa fital bi may dor bagani na bay bu fu mu dem faaw mu delo fa ya sheikhana ñun de nu xifon nga ñew ñuy lek di naan borom jaasa di naan di way na sang be ay fulane rek jeme mu fa ya khul bana way wi malay way ñana mu wër dunya amerika kuro azi ak oseani ñu min ma ba tay di ci ñaasan gor gi fi nek wutu fi gor yi malim Je deug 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 Je deug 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 sunu mam ya nu sagal kon fu la neex kay jeme nu fa da nga don sa bay don sa mam ci bidoma da nga don sa bay don sa mam ci bidoma suma lay way ni la way man ni mu koy de suma lay way ni la way da am lu may de nekul may da lagam yay gem la ma ñew rek gem la dama sel ma setantal ni yay ki ma doy dama sel ma setantal ni yay ki ma doy cheikh bo sañ ci njaasan temam cheikh bo turam modi cheikh bo domam ji mujje tok modi baye bo turam modi cheikh bo setam bi ñeuk tok alaaji mam bo turam modi cheikh bo cheikh papa job sama baye dawam bu gor ba turam modi yaay nday marem sama yaay jaddam bu gor ba turam modi cheikh bo nekul baye dalagam sama yaay gem la ma ñew rek gem la nekul bay da la gem sunu yaay gem la ñu ñew rek gem dañu set ba setantal ni yaay kenu bum ga gi ni sunu ba fu la ne kay jeme nu fa rabbul izati wal kibriya فعال لما يريد بريال كن لا إيسا لا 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 فعال لما يريد بريال كن لا كبري لنا غيد ونيو لتم دا غيد كيرو جيرو إيد دسخ دا فايد وابا moy jabaru moy rahmanu moy rahimu yalla moy
mu dekkam biro khaliqul bari wa rahmanu genna la biza sinatul wala numun yalla borom jamni yalla gamul lela wul te du jawale mirmi duken mirmi yalla la makarimal akhlaq yalla maynu saadatu daraine yalla maynu yalla jegalno bur yalla yeremno Yalla ma bolé yé ngén dima bégé ci yoru siratal mo
mustaqim li lay samay way wa wa man ne ñakuma dara way ba may dor di an ak yeen bo ba xuma dara ngeen di ma telal ba ma melni kon li lay samay way wa wa man ne ñakuma dara yonen bi la don demay sama ligey ci la len di begalé ndax yi lay samay way magi at ak yé lay sa dara man bay bu jog dama juddou fekk bay bay yi ma andak daw mu jangal ma ba mama may begal samay way wow mane nyakuma dara budul won ak mustafa batay ñun alquran moy ki tax ñu am tar mom rek kay sunu way wow mane nyakuma dara sama soppi bu ci amati dombu gor bu te ko sunu yene ye folit mo ko mo moy ki bax ki man way wa wa ne nyakuma dara way tur yepp yaay borom ahmad wa mansur abu tayyib abu khashim rekalon sunu way wa wa ne nyakuma dara dem batim yonnel ñana bala ma de ma dem batim yonnel na ko ta hayasin yow rek gay ki man way nek and ak mustafa pertement amuti da ngay texe da ngay nos bo doy lo sunu way le bu jam ñi tite nabi rek kay taxaw na jalil mi mom jam deggalal samay bu ngeen magge ma bëgg leen yeen bëgg leen mako bu ngeen bëgge ma bëgg leen yeen bëgg leen mako bu ko bëgg ma xari tok yow def la ngay sana wa ana ñi bëgg mustafa deggi deggi bëgg wat na ni te xengel yeen rek ka am way ëlëk bu ñu dekkee kum seddul da ngay fande ñëw leen léegi ànd ak moom yow mi bëgg a am waay ku ci waayoowul ak moom ba gis dañ ci taxaw di nga xam ni sa waay ma tul waay mustafa ki man waay suma tagul woon mustafa man du ma tekki dara suma tagul woon mustafa man du ma tekki dara gañu tagi mustafa ndem da ngay sama way ku fi tag keneen ku dul mom man ñeewu mala yeureum na la ngir yaarir da nga xamul sunu way amna ci ño xamni da nuy joy ngir man amna ci ño xamni da nuy xex ngir man suma gore wayal leen ndax yeene samay way deke chatum day marim job atina koy bege deke chatum day marim job atina koy bege bo dem ci adina man amna fa ay way bi mangi andak ye wa wa man ne nyakuma dara lu way mana way mana way mana way do jeexal yonne lu way mana way mana way mana way do jeexal wax li nga xam dem ta bayino sunu way wa wa mané ñakuma dara Allah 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 Ahmed Santal Allah
محمد رسول الله موي زمان محمد رسول الله موي زمان بسم الإله مانغي سنت تي گرم sab serigne bi yalla pour geureum allah ahmed khalifa kunta tay ma jobe la allah ba nit ñi xam ni tay ji yaaya yo geureum allah ci kom gi ak ngoram gi mom la ko nawé allah xam xam bu sel be waral ku ne geureum allah billahi denju mag ñi nga daga biral Cheikh Bukun tak mam jatan to jey xeram Allah li Allah def ci yow jarna ti deru Allah waye serign bi ak woya fu rek kay jeufam Allah bu fan wi goudé danan xam sang mi Allah mag ñe ko yoni faaw rek kay jël rakam du ko ay magam allah ay kilifa ma wo di sede ak tabam allah te xam xamam de ko yene askanam allah ak ñeneen ñi nek ak mom di sakko ay ngeeram allah abbas kay ak ahmed ko ya te sede len allah ku nek ngay doxal di la tam serigne bi amna fay geureum allah bul fatte jam ñaajo ak bar ñeeg sebi allah keur si di ñinga ko ouseynu saw ouseynu fal allah bu fal bab touré ñi xamna ñu mayam allah mura ci walo samba jam baba bu gar allah jof yor ndangan samba jollu war bal mare les pira allah ousmane gay ak afay ak fa ko les pira allah demal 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 serigne bi mo ragal allah da nga sagal sa bay ci bir askana
Cheikh Boudiop li nga liggey ci diine yalla gis nako ma sha Allah yalla ngay ma Jumbo.
ngoram ga tabe ga tax ma bind way wi ni rek ngey mana mel kunta ya di sama Yeah.
fi daga te la responsable ya dike ma kilifa dine xam nanu la cheikh sidi lamine kilifa adira ñe nanu la babo football la won ci jamono khalifa cheikh sidi lamine mo bok ak ay de kunta do mi mamna ye cheikh sidi lamine moy mami serigne mambu kunta mi nuy joy cheikh sidi lamine setam la won way xaritam la won cheikh sidi lamine ñaarelu dombu gor tay moy khalifa cheikh sidi lamine sidi makhtar musunu mam ki nese ngo cheikh sidi lamine bayu bay sidi ya fi wutu sunu mam cheikh sidi lamine ci personnalité ci mat ak ci deret ya wutu mbeur mi da jox gaay yi amul ya wutu mbeur mi da yar njabot ci mbax yalla nga sut sa bay ay fani fani fan yalla nga sut sa bay ay ati ati at moy bayu adama mu magget jaxate moy bayu soxna mintu yaayu bay be gaay moy bayu soxna mintu yaayi am dinar papa abdou ki man yalla gise mo moy bayu soxna astu kunta ma ja fas yow mi di weur di laaj cheikh sidi lamine cheikh sidi lamine yow laaj ko bay bu mi di bayu sidna cheikh sidi lamine bagala turundo mba ko sitin cheikh sidi lamine bayu marem ak na ak
bonnetine. Aga dem bari on la cerci di jam. Sofna fatou kayta xamon nako lol. Gor gi matar nyaay xamon nako lol. Gor gi kamara nyaasan tudde nako do. Aga laj ko cheikh fal bayu min tu fa. Gor gi ablay job xamon nako lol. Ne ma sa fad si di mo ci man rew mi jaxaso si di mo ci man lu manara galam kor kor ki ni ko jass lu manara lejeul man kor ki ni ko jass.